أبى الله أن أصوم إلى غير سيدنا. gannaaw bañ sante borom bi subhanahu wa taala julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram yu labi ci semaine bi passé ñu ngi doon waxtaanee ki nga xam ne mooy abi abdullah al husayn doomu imam ali alayhi salaam bokk ci waa kër yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Karbala ak li fa xew ci loo xam ne joxe nañ ko ci ay sacrifice loolu yëpp ngir yëkkati baatu tawxid laa ilaha illa allah. benn woykat daf ne dama laa gis yow fu ñu la fekk rek yaa ngi wax ci waa kër yenent bi toujours maa ngi lay fekk nga leen di yaakaar kon nag yow toujours da ngaa war a nekk koo xam ne sa at mi yëpp da nga kaa war a passé di leen tagg. waa ji tontu ko ne ko man lan laa war a wax ci ñoo xam ne adduna bi yëpp seen ak mat ci ñoom lañ koy jëlee man nan laay war a taggee ñoo xam ne alquran ci boppam moo ñëw di leen tagg kon man mënumaa tagg ñoo xam ne jibril ci boppam moo nekkoon bindaanu seen maam muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. tey nag ñu ñëw ngir fàttaliku wante ci ay leçon yoo xam ne leçon yu am solo la yoo xam ne ñu ngi ko jëlee ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne mooy sang ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi. te borom bi subhanahu wa taala dafa wax ci alquran ne bu ngeen ko dimbalewut man taxaw naa pour dimbale ko danaa ko dimbale. bés ba nga xamee ne génne nañ ko ñan ñoo ko génnee mu ne ñi nga xam ne mooy waa Màkka ñi nga xam ne dañoo weddi yonent bi weddi alquran weddi yàlla mu ne ñoom ñaar bañ nekkee ca biir xuntuma muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Aboubacar mu ngi naan àndandooram ba bul jàq bul tiit yàlla wàcce ci ñoom ak dal dimbale ko ci ay soldaar yoo xam ne gisu ko def baatu yàlla bi mu yëg nekk ca kaw kalimatullah ilaha illallah mais baatu yi nga xam ne mooy baatu yéefar yi nga xam ne mooy weddi yàlla mu wàcc jëm ci suuf te loolu ki ko mun mooy borom bi subhanahu wa taala. kon gàddaay nekk na loo xam ne sunna bu yàgg la ci àdduna yeneen yi ëpp def nañ ko. Seydina Ibrahim def na ko moom ne inni muhajirun ila rabbi sayahdin ñu bëri dañoo jàpp ne wax jooju Luut moo ko wax mais Ibrahim moom moo ko wax inni muhajirun ila rabbi sayahdin. kon nekkul lu bees yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war a génn ci dëkk bi mu juddoo dem gàddaay ngir rawale li nga xam ne nii moom mooy l'islam ndaxte suuf soo xam ne dafa bekkoor kenn mënu cee bay loo xam ne dafay sax te l'islam dafa war a sax ndaxte dafa war a naat te Makka mënuñu woon a accepter loolu. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam il faut mu génn wuti feneen foo xam ne fa lay sampee li nga xam ne moom mooy diine l'islam. mais dëgg ak neen dañoo yàgg tamponante yàgg mbëkkante. borom bi subhanahu wax ci alquran ne ñi nga xam ne dañ leen a génne ci seen dëkk yi ci lu dul dëgg lan moo tax ñu génne leen li tax ñu génne leen kese mooy ne dañ ne yàlla mooy suñu borom. mais bu taxutoon ak li nga xam ne yàlla moom moo ko def ci ay xawaanin yoo xam ne dafa nekk ci adduna bi mooy xanuunu dafa mooy jañante ñenn ñi di puus ñenn ñi féete kaw ñenn ñi bu taxutoon ak loolu jaamukaay yàlla yu bëri yoo xam ne mu ngi ci adduna bi yëpp ay ràpp yëpp ay màbb mu tudd ci ay jàkka tudd ci ay église tudd ci ay yeneen ak yeneen yoo xam ne dañ fay tudd turu yàlla lu baree bari ba pare nag mu ne yàlla mooy ki nga xam ne dana dimbale ku koy dimbale. kan mooy dimbale yàlla mooy koo xam ne da ngaa gëm yàlla di dox ci li yàlla digle. mais xeex bi nga xam ne nag moom moo dox ci diggante dëgg ak neen ñun ñëpp xam nañ lan mooy résultat bi mooy lan ndam li koy jël toujours moom mooy dëgg. moo tax yàlla borom bi subhanahu wa taala wax ne yàlla bind na dogal na farataal na ne man maay ak sama yenent yi danañ not keneen koo xam ne nag ñoo contre ndaxte man maay ki nga xam ne maa am kattan. kon xew-xewu gàddaay gi nga xam ne nii moom moo am te ñu nekk ci weeru muharram yenent bi nag gàddaayul ci muharram bu muy gàddaay muharram passé na parce que mu ngi egg Medinatul Munawwar ci weeru rabi'il awwal weeru gàmmu la egg Medina. ñu bëri dañoo jàpp ne muharram la egg Medina mais mu ngi yegg Medina weeru gàmmu. kon dañu cité yenn mbir yoo xam ne rek yu jar a cité la yoo xam ne yenent bi dakaa def ci gàddaay gi mu nekk ay leçon yoo xam ne dañ koo war a jàngat ndax mu jëriñu ñun ci suñu àdduna. yenent bi gàddaay na ñu nit dañoo war a nekk ci gàddaay googu noonu. bi ci njëkk mooy sacrifice bi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam sacrifié. yenent bi lim sacrifié dafa bëri génn dëkkam bàyyi famem fi mu juddoo kenn ku nekk ci ñun amul réew mu la gënal Sénégal amul. kenn ku nekk ci ñun fi nga juddoo moo la gënal fépp mu sacrifié wu bàyyi loolu yépp ngir lan
ngir rawale li nga xam ne nii moom mooy diine l'islam. kon mun nañoo tudd ci sacrifice googu lu baree bari mais dañ koy gàttal rek ndaxte ba muy génn mu ngi naan yàlla maa ngi génn ci dëkk boo xam ne moom nga gën a bëgg yow, dëkk bu gën a barke ci dëkk yi, te dëkk bi yi ma gën a bëgg la bokk, maa ngi ciy génn waaye neexuma. mu daal di génn Medina dem. loolu xadis la, ki ko solo moom mooy Tirmizi. bokk na ci njàngat yi nga xam ne aussi tam war nañ koo jàngat ba tey ci gàddaay gi yenente bi gàddaay mooy am confiance, am yaakaar, ñàkk a yokkot ci borom bi subhanahu wa taala. ndaxte yenente bi ñun ñëpp xam nañ ne sax na Màkka lu mat 13 ans, fukki at ak ñett, di woo yéefar yi naan leen kaay leen gëm yàlla. ñu bañ a gëm yàlla ba pare mais tere ko mu woote, boole di mbugal ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gëm, di sonal yenent bi. dem nañ ci sax ba embargo ko ñetti at yoo xam ne ci soxbatu bani Hashim la ne. ñu ne ko duñ doo takk ci ñun jabar, duñ la may jabar, duñ la jaay. ñetti at yoo xam ne ñoom bani Hashim kese ñoom ñoo nekk ci soxbatu bani Hashim. ba mu demee ba sonn ne lii kat mënut a wéy, mu ne xaaral ma dem wuti beneen place boo xam ne danaa fa mën a tasaare diine ji. mu dem fi nga xam ne nii moom mooy Taïf benn dëkk la bu nekk weti Màkka. ba mu yeggee foofu kenn ki def ne ko, ñi mu doon waxal kenn ki def ne ko man duma la déglu, keneen ki ne ko boo waxal ba pare rek. ba mu paree ñu boole ko ay dof ak i xale ñu koy sànni xeer ba tànkam yi di nàcc. coono googu yëpp daj na ko ci ay sacrifice, mais taxut mu yokkoon. ba malaaka mi ñëwee ne ko yàlla digal na ma ne naa boole montagne bi nekk Màkka, montagne daal di alak waa Màkka ak waa Taïf benn yoon. lan la ko wax? daf ne ko bàyyi leen, dañoo xamul. amaan na yàlla dana génne ci seen digg yi ñoo xam ne danañ gëm yàlla, gëm yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. te loolu moom moo mujj am. terewut yenent bi ba mu jógee Taïf, ba mu ñëwee pour mu dugaat Màkka ngandam problème la. daa am ci famille yooyu ñoo xam ne ñoom ñoo pare pour sacrifice pour bàyyi yenent bi mu dugg, ñoom ñoo ko doon garder. mais taxul mu yokkat, dafa continuer di woote ci yoon wi. bu arab yi jógee woon ci yeneen réew ñëw aji si Màkka, ci ñooñu la doon dem di leen woo pour ñu ñëw dugg ci li nga xam ne nii moom mooy l'islam. woo na lu mat fukki qabila ak juróom, fukki famille ak juróom ci ñi nga xam ne dañ doon ñëw di agsi. ñoom ñëpp dañoo bañ, ba yàlla may ko chance mu réussir dajeeg ñi nga xam ne ñoom ñooy al aws wal xasraj, moom mooy al ansar, ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk Medina. ñooñu nangul ko li nga xam ne nii moom la doon woote. ñu daal di def li nga xam ne moom mooy bayatul aqaba al ula summa saniya, signé ay pacte yoo xam ne moom la ñu nangu ne yeneen bi boo d'accord gàddaay ñëw ci ñun ñoo lay défendre ci suñu bakkan, ci suñu deret ak suñuy jaasi. mu doog a accepté loolu, yónni ki nga xam ne nii moom mooy Mus'ab ibnu Umayr mu dem fa nekk que ambassadeur ngir jàngal leen li nga xam ne nii moom mooy alquran. kon yooyu ñaar la ci aspect yi nga xam ne war nañ koo jàngat ci li nga xam ne moom mooy gàddaay yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi ñëw ci yeneen yi, ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala mu jéggal ñu suñu bakkaar. mbokk yi, gannaaw bi ñu santaatee borom bi subhanahu wa taala julliwaat ci yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram yu laab yi, bokk na ci li nga xam ne nii dañ koy jàng ci gàddaay gi yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam mooy rafet ak àndandoo. ndaxte xam nañ yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam nan la àndeek Abu Bakar ci gàddaay gi nga xam ne nii moom la gàddaayee jugee Medina, jugee Makka dem Medina. préparation bi nga xam ne moom lañ préparé, gëléem yi nga xam ne moom lañ yaroon, nan lañ duggee ci xuntuma, sàmm bi nga xam ne moom moo doon ñëw di effacer seen trace yi, yooyu yëpp lan moo ko waral? xosnu soxba. beneen bi mooy nekk koo xam ne da ngay réussir ci li ngay planifier. doomu aadama lépp loo def da nga ko war a planifier, xool lan mooy ñëw ci kanam nga planifier ko, donte sax mënut a mat 100%, mais nga planifier. Yonent bi ba muy gàddaay dafa planifier ba pare kenn ku nekk am na rôle ci li mu war a def. Imam Ali alayhi salaam mu ne ko kaay yow yaa war a tëdd ci lal bi nga xam ne mooy sama lal bi, ndax yéefar yi bu ñu ñëwee mun na am ñu jaawale ma ak yow. Ali d'accord loolu dem tëdd ci lalam bi. boobu moom it sacrifice bu rëy la boo xam ne Imam Ali def na ko. Asma moom moo doon préparé lekk gi nga xam ne moom la ñu war a lekk ca xuntu ba. Asma bintu Abi Bakar. Abu Bakar fekk moom préparé woon na gëléem yi nga xam ne nii moom lañ waroon a yóbbu. sàmm bi nga xam ne moom moo nekkoon sàmm Abu Bakar bi muy Amir ibnu Fahr, moom moo doon sàmm xar yi ngir effacer trace yi nga xam ne ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon ak gëléem gi ak Abu Bakar. bu demee aussi tam ci guddi gi ci la ñu ratt ci jur yi ngir mun cee lekk. mu tànn koo xam ne aussi tam yéefar la woon, mu ngi tudd Abdullah ibn Aryot. moom moo leen doon won yoon wi nga xam ne moom la ñu war a jaar, nga xam ne nekkul yoon bi nga xam ne toujours ci la ñuy jaar, yoon bi ñu miin a jaar, déedéet yoon boo xam ne dañ koy teggi
te loolu il faut nga nekk koo xam ne da ngaa am xam-xam ci loolu donte ab yéefar la mais xam nañ ne kii ku wóor la ñu tànn ko pour mu won leen yoon kon loolu noonu planification la te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngaa def kon dañ ko war a jàngee ci moom. beneen bi nga xam ne moom lañ jàngee ci gàddaay gi ba léegi mooy li nga nekk te mu nekk lu dëggu loo xam ne nekkul mooy yàlla da nga cee war a sax gëm ko mais toujours booy ut ay solution da ngay ut ay solution yoo xam ne solution yu matale la mais doo ut solution yoo xam ne matalewul la ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa Màkka njëkk nañ koo proposé ne ko bu fekkee ne yow alal ngay wut mun nañ laa jox alal ba nga doyal nga bàyyi ni ngay woote bu fekkee ne daraja ngay wut ñu jox la nga nekk ku fi ëpp daraja nga bàyyi ni ngay woote bu fekkee da ngaa bëgg a nekk buur it ñu def la buur nga bàyyi ni ngay woote bu fekkee aussi tam leneen nga bëgg nga wax ñu ko ñu jox la loolu nga bàyyi li ngay woote wala bu fekkee nag da ngaa feebar li la dal ay jinne ñoo la ko teg nga wax ñu ko ñu ut ku dàq fej mu fej la yonent bi la leen tontu bu ñu tegoon jant bi sama ndeyjoor teg weer wi sama càmmoñ du tax ma bàyyi li nga xam ne nii moom laay woote parce que moom da doon wut lan solution boo xam ne solution bu matale la pas solution boo xam ne solution bu manqué la dem nañ ko ba ne ko yow léegi xam nga nu ñuy def da ngay ñëw jaamu suñu yàlla ji benn at ñu ne ñu jaamu sa yàlla ji benn at loolu solution bu manqué la yonent bi soxlawul loolu solution bu symbole boo xam ne dafa mat sëkk moom moo tax qul yaa ayyuhal kaafiruun nag wàcc kon loolu aussi itam lu ñu war a jàngat la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci leçon yi ba léegi wér ak wàkkirlu ci borom bi subhanahu wa taala bu ñu waxee wér ak wàkkirlu ci borom bi subhanahu wa taala da ngay def li la war d'abord boo defee li la war bàyyi des ci loxo borom bi subhanahu wa taala ndaxte yàlla moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inna alladi farada alayka alqur'ana la raaduka ila maad ibnu abbas mu ne la raaduka ila maad bi mooy danañ la delloo nga delluwaat Makka bu boobaa yow yaa fay nekk kilifa kon yooyu yëpp yu ñu war a jàngat la aussi itam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaxte mënoon naa bàyyi yëpp mu jàll coono gi nga xam ne moom la ci daj yëpp mënoon naa wax ne comme que ñu ngi may proposer ay solution naa ko jël te bàyyi mais déedéet dafa wàkkirlu ci borom bi subhanahu wa taala te yàlla moo ne wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuquhu min haysu la yahtasib wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbu képp ku wàkkirlu ci yàlla doy na la sëkk te bu fekkoon ne dañuy wàkkirlu ci yàlla comme ni picc yi di wàkkirloo ci yàlla kon dara dootuñu jafe ndaxte dañuy xëy xiif mais bu ñu ñibbisee dañuy suur këll bokk na ci leçon yi ñu war a jàngat ci gàddaay gi ba léegi mooy gàddaay lépp loo xam ne mooy la comme que ñun mënatuñoo gàddaay dem génn dëkk jëm dëkk tax coono gi yonent bi doon daj mun naa am ñun dajuñ ko kon ñun nañ fexe gàddaay lépp loo xam ne bàkkaar la ndaxte borom bi subhanahu wa taala moo ne al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi wal muhaajiru man haajara ma naha allahu anhu jullit mooy kan mooy koo xam ne dafa mucc jullit ñëpp dañoo mucc ci làmmiñam ak loxoom te bu ñu waxee ko gàddaay mooy kan mooy koo xam ne dafa gàddaay lépp lu borom bi subhanahu wa taala tere te yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wasbir ala ma yaquluun wahjurhum hajran jamilan na nga muñ lépp loo xam ne ñu ngi koy wax da nga leen na nga leen gàddaay ak gàddaay gu rafet bokk na ci li ñu war a jàngat ba léegi ci gàddaay gi mooy sellal ci jëm diñ jëm ci borom bi subhanahu wa taala moo xam ci lu feeñ la moo xam ci lu nëbbu la ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne innamal a'malu binniyat jëf yi lan moo koy motal mooy yéene yi kenn ku nekk nag sa yéene moom la borom bi subhanahu wa taala di fay mu ne képp koo xam ne ak gàddaayam yàlla moo ko waral ak yonent bi kon gàddaay gi yàlla ak yonent bi la loolu mooy yéene bi mais képp koo xam ne nag gàddaayam adduna la kon boo amee adduna pare nga ci képp koo xam ne gàddaayam da ngaa gàddaay ngir benn soxna boo xam ne da nga koo bëgg a takk kon boo demee boo takkee soxna si mbir mi jeex na kon loolu bokk na ci li ñu war a jàngat ci gàddaay yonent bi mooy rafetal suñu yéene jëm ci borom bi subhanahu wa taala bokk na ci ba léegi muñ ak am yaqin ne borom bi subhanahu wa taala danañu dimbale boo muñee amal ngëm gu mat sëkk ne borom bi subhanahu wa taala dana la dimbale ndaxte ñi nga xam ne dañoo yore ay message yu rëy ci adduna bi ñi nga xam ne dañ fay bëgg a def dara ci adduna bi il faut que danañ jànkuwanteeg ay nattu ndaxte borom bi subhanahu wa taala moo ne alif lam mim hasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanun borom bi daf ne xanaa yéen nit ñi da ngeen a yaakaar ne dañ leen a bind ngeen ñëw ci adduna bi fii te duñ leen nattu woon nañ nit ñi nga xam ne ñoom ñoo leen jiitu woon ngir xam ñan ñoo dëggu ak ñan ñoo dëgguwut kon il faut ñu muñ buñ bëggee am résultat boo xam ne borom bi subhanahu wa taala dañu ciy gërëm beneen bi nga xam ne war nañ koo jàngatee ba léegi ci gàddaay gi
mooy importance bi nga xam ne pas-pasu l'islam da am importance ak diine ci dindi lépp loo xam ne noonoo la ak lépp loo xam ne bañante la ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñooy jullit ñi ndaxte buñ xoolee Aws ak Xasraj ñoom ñoo dàqoon a reyante problème lañ doon am seen biir kenn mënu leen woon a jubale mais ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee dem ci ñoom ci la leen jubale ñu nekk ay doomu ndey nekk ay doomu baay di demlante di dikkalante parce que xam nañ ne jullit moom mooy mbokkam li nga xam ne moo nekkoon ci xeetu mbon yi ñu doon defante seen biir yépp ñu arrêté ko adduna bi nag fi mu toll nii ñi nga xam ne nekkuñu ay jullit loolu la ñu iñaane parce que xam nañ ne buñ taxawee samp ci li nga xam ne moom mooy suñ pas-pas bi ak li nga xam ne moom mooy sharia bi ñu borom bi subhanahu wa taala indil kon problème dootul amati ci diggante jullit ñi ni mu fanqee woon effacé li nga xam ne moom mooy problème yi doon am diggante Aws ak Xasraj kon noonu lay mel suñu biir kon bu fekkee ne mënatuñoo juboo rek ñu ngi am problème suñu diggante kon bu boobaa war nañoo xoolaat li nga xam ne moom moo nekk suñu gëm gi est-ce que lu dëggu la am déet ndaxte l'islam dafa ñëw pour effacer lépp loo xam ne asabiya la lépp loo xam ne bañante la lépp loo xam ne affaire xeet la lépp loo xam ne bodde konte la yooyu yëpp islam dafa ñëw pour effacer ko jox ñu benn couleur bi mooy la julli al muslim mu jeex tàkk kon yooyu yëpp ay njàngat la yoo xam ne war nañ koo jàngat ci li nga xam ne mooy gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk ab tukki wala mu nekk ab gàddaay boo xam ne gàddaay bu rëy la nañ fee taxaw ba suba di wax ci résultat yoo xam ne mën nañ ko cee jàngee kon ñu nekk ñoo xam ne dañoo war a gàddaay lépp loo xam ne ñaawteef la lépp loo xam ne ak réeroo la lépp loo xam ne ak fasantikoo la jëm ci li nga xam ne nii moom mooy bennoo gàddaay jëm ci li nga xam ne moom mooy bennoo gàddaay génn ci lépp loo xam ne ay moy la jëm ci li nga xam ne nii moom mooy wéetal borom bi subhanahu wa taala ndaxte adduna bi yëpp mënuñoo am mbégte mënuñoo am nekk ñoo xam ne dañu dund ci jàmm lu dul ci sharia borom bi subhanahu wa taala ak jaamu yàlla te loolu moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay kon gàddaay gi day wax ak yow képp personne yow kenn dañuy wax ak ñun ñëpp ka xeet ne yow ki nga xam ne yaay sama mbokku jullit bi gàddaayal jëm ci yàlla gàddaayal jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngaa war a gàddaay génn ci lëndamaayu mooy yàlla ngir egg ci leer ak topp yàlla da ngaa war a gàddaay génn ci li nga xam ne mooy bànneexu bakkan jëm ci leeru waxyu li nga xam ne mooy alquran ak sunna kon ñun ñëpp nañ gàddaay génn ci suñ mboolem bàkkaar yi jëm ci li nga xam ne nii moom mooy topp yàlla te loolu moom mooy leer gi nga xam ne nii moom moo ñuy jëriñ kon borom bi subhanahu wa taala yàlla ñu jàppale ba ñu mën a gàddaay jëm ci moom jégal ñu suñ mboolem bàkkaar yëpp may ñu njub rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب عباد الله يقول الله تعالى في كتابه العزيز إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون قوموا إلى صلاتكم يرحمنا الله أنا إلى غير شيخنا